bismillah xasiidak man sanna sëriñ Tuubaa xaadu lahu llaahu maxtaaru lahu nee na man danna gayrallaahi yugni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. képp koo xam ne dafa njortu ni njariñ ak lor day bàyyi koo ci kudul yàlla nee na kooku de boroomi nëx-nëx la ak lor. ki nga xam ne daal dafa njortu ni njariñ ak lor ci nit ñi lay bàyyi ko waaye bàyyi ko ci yàlla ñoo ne kooku du ci ay jafe-jafe ak lor. daa di waxaat ne ad-durru wa nafu min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa suudaani. lor ak njariñ mi ngi bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ni aji yërëme la waaye doonul loo xam ni luy jóge ci koy weex la wala ku ñuul. daa di waxaat ne ad-durru wa nafu min al-jabbaari laysa min al-fujjaari wal abraari. lor ak njariñ mi ngi bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne ab notaakoon la waaye bàyyi kowul ci ab saay-saay wala ku baax. da waxaat ne ad-durru wa nafu min al-wahhaabi laysa min al-a'daa'i wal ahbaabi. lor ak njariñ mi ngi bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne ab mayewaa kon la waaye bàyyi kowul ci ab noon wala ab soppe. kon nag lu mat a bàyyi xel la ñoo xam ne njariñ ak lor daal ci yàlla lay bàyyi ko comme noonu mu ko waxee waaye bàyyi kowul ci nit. asalaamaaleykum wa rahmatullah.